gati oto chambure la tumba gore la la fajale ko deni gati oto. jërë ngeen jëf mbokki amateur mbokki lamb mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu àdduna di jaajëfal ñi nga xamante ne ñu ngi suivre fu ne ci àdduna seen émission bi nga xamante ne tey miinoon ngeen ko ci ñun muy émission lamb bi tey fii si Mak TV lan la ñuy ñëw sandiwaat suñuy karawaas làbbali waaw ñu ne coolu ci ëttub teen bi gars ñu amul baag la mais ku am baag noppeek moom abu ndaanaan may waxtaane yéen Abou Sefa ñu gën ko xam ci làmb ñu waxtaane li nga xamante ne tey mooy xew-xewu làmb li fi xew ci làmb yu bëree bëri incha allah rabbi ñu faram fàccee leen li nga xamante ne mooy géewu làmb émission bees bi nga xamante ne indiwaan nañ ko fii ci Mak TV mooy émission làmb bi tey bi nga xamante ne tey moom la ñu continuer di def ak émission bi nga xamante ne tey faram fàcce géewu làmb li xew ci làmb actualité làmb ñu waxtaane li nga xamante ne mooy li xew ci Papa Sow Siteu gis nañ coow li bari na lool ci diggante ñaari combat boobu ñaari adversaire yooyu combat boobu amoon le 5 avril le 5 décembre fële nga xamante ne mooy stade Arène Nationale bu Pikine mu doxoon ci diggante combat Papa Sow Siteu gis nañ li nga xamante ne mooy xew ci làmb jooju yàqu-yàqu yi amoon na ci ki nga xamante ne mooy Papa Sow amoon ci blessure di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal tan mu wér ak jàmm ak salaam dip ak boobu ak léegi seen reliquat jotuñu ko woon mu nekkoon ci li nga xamante ne mooy CNG ñu amoon benn convocation moom defal nañ ko ñaari mbër yi ñaari lutteurs yi mooy ci cas Siteu ak ci cas Papa Sow moom Siteu dafa mel ne que ni yoon dale na daan moo Papa Sow parce que moom ci nga xamante ne mooy reliquat am dagg nañ ci li nga xamante ne mooy 500000 muy téeméeri junni lañ dagg ci li nga xam ne mooy reliquat wu Siteu mais boobu ak léegi ñoom Siteu jotaguñoon li nga xamante ne mooy seen reliquat muy 25 millions yi desoon ci li nga xamante ne mooy seen diggante ak Pape Abdou Fall. Siteu génn def benn déclaration wax li jëm ci li nga xamante ne mooy reliquat am boobu ak li jëm ci diggante moom mooy ndem si yàlla ci nga xamante ne te yàlla jël na ko fi muy Fodé di xaritam di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na suuf woyof ci kawam mu ne xaalis boobu nga xamante ne lu taxoon mu jël combat bi jëmm jooju bokk na ci ki nga xamante ne mooy Fodé te bu avance boobu noonu ak reliquat boobu ci yaayu Fodé la ci doon jël moom la ci waroon a jëndal kër te moom la ciy jëndal kër xaalis bi bugg ci dërëm xaalisu jàmbur la moom Pape Abdou Fall mu génn moom tamit tontu mbër mi nga xamante ne mooy Siteu parce que Siteu si biir communication dane Pape Abdou Fall bu ma amoon ndogal ci sama ménagère yi buñ tënkoon ay kàddu ma dox sama tànk ñëw ba sa kër jël si li nga xamante ne mooy sama xaalis ki moom loolu ay waxi Siteu la ñu retourné ki nga xamante ne mooy Pape Abdou Fall corrigé Siteu ci benn point de presse bi mu def CNG waxtaan ak li nga xamante ne mooy waa kër Siteu ku ci mel ne Père Maxime Mergane ñu waxtaan yi am solo waxtaan bi mu waxtaan Père Maxime nee na ko li nga xamante ne tey xam naa ne li jëm ci combat boobu moom maanaam bàyyi na lépp mu seddu suuf ndax sénégalais am jàmm ndax ñoom ñu am jàmm moom bàyyi na combat boobu lépp seddu ci suuf moom Pape Abdou Fall loolu la xamal ne gars yi combat Papa Sow Siteu arrêté na ko bàyyi na lépp ci suuf moom Pape Abdou Fall loolu la wax xamaguñ nag ndax combat boobu nag am na yeneen promoteur yu koy dox yu ko bëgg loolu xamaguñ ci dara mais incha allah xam naa li ci mënta am dañ leen ko toppal li nga xamante ne mooy reliquat bi ndax Siteu jot na ci mu jotagu ci xamaguñ ci lu bari mais liñ ci mën a wax ba mën a wax mooy Pape Abdou Fall génn na def déclaration bu wax ne li nga xamante ne tey mooy combat bi pare na ci doy na sëkk doyal na ci sëkk Maxime Mergane bañ déglu ay kàddoom ne li nga xamante ne tey mooy contrat bi jëm ci diggante ñaari mbër yi mooy diggante Papa Sow Siteu contrat bi mot na sëkk Papa Sow génn na def benn déclaration wax ne moo Siteu jotewuñu dara amul leen lu mu joteeg Siteu làmb ji làmb la woon loolu la waroon a mën a demee ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy ki nga xamante ne mooy tëggal Siteu tambour major bi ki nga xamante ne moo def loolu mooy kii sandi Papa Sow sabar bi am na aj nañ ko li nga xamante ne mooy fukki at ak juróom muy 15 ans lañ ko aj ci li nga xamante ne mooy làmb dootu ñëwati ci làmb ci kooku nga xamante ne mooy ci waa kër Siteu la bokk moom tambour major bi nga xamante ne moo xaañ ki nga xamante ne mooy Papa Sow aj nañ ko li nga xamante ne tey mooy 15 ans bu jógee ci loolu dañuy ñëw ci li nga xamante ne tey mooy càppaacoli gi nga xamante ne fan yi naa la mooy dëgg ma làmb ngi yëngu le 19 lañ jëm arène nationale bu Pikine ñu ne kan ak kan Boy Niang Tapha Tine démb gis ngeen kàddu yi nga xamante ne mooy Boy Niang yi mu yëkkati jëmale ko ci kaw Tapha Tine kàddu yi nga xamante ne tey kàddi làmb mbër bataille psychologique yàgg na ci làmb Tapha Tine nee na ko làmba ñu boole ay tolof moo tax ma jël la mais làmb boolewuñu non kay làmb boole na leen parce que Boy Niang ndaanaan la waaw def na lu ne ci làmb Tapha Tine tamit kazaalika ndaanaan def lu ne ci làmb mais ma gis combat boobu nee naa leen combat bu nar a bëri tàkk-tàkk la man abu sama analyse bi ma gis si ñaari mbër yi par rapport entraînement yi ñu def Boy Niang dafa am contre mook Lac de Guiers ñu gis Boy Niang yor poids combat bi duré dem mi-temps 15 minutes Boy Niang ñëwaat ci biir làmb ji mu am problème mu li nga xamante ne mooy
coono daj koy dab ci li nga xamante mooy combat boobu peut-être xëy na ay coacham ci loolu lañ gis moo tax ñu liggéey ak moom ci combat bi am gis nañ ne nag li nga xamante ne nii wàññi na volume bi doole ji nag mun na faa ne waaw doole ji mun na faa ne mais volume bi moom dañ na Tapha Tine wàññi na moom tamit li nga xamante ne mooy volume moom kon combat boobu nee na combat bu nar a neex la li nga xamante ne mooy Pape Thialis Leewtoo production ñoo tëgg li nga xam ne mooy lamb jooju am na beneen lamb ji nga xamante ne mu ngi at suñu kanam li nga xamante ne ñu dem ci grand combat bu ponkal ba nee naa la wuri waay di nëkk ba xima dem ngantali bàkk war mbaam wuraa cànc gi waaw Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Bombardier le 1er janvier stade national bu Pikine Balla Gaye xamal revanche ngay jël si li nga xamante ne mooy Bombardier moo la daanoon te mbër bu la daanee yab la Balla Gaye war na xam loolu mbër bu la daanee yab la ki nga xamante ne mooy Bombardier amul leen lu mu soxla ci làmb jooju Balla Gaye yaa soxla yaa jóge ci défaite yaa bëgg yow mii yaay jëli défense xamal li la war ci làmb jooju xam li nga xamante ne ci combat boobu Balla Gaye combat boobu man su ma ko doon conseillé ci làmb jooju du ma ko xeexloo déedéet na ñëw indi bëre bañ ko xamee woon mu jàppante ak Bombardier amaana mun na am ci moom sens Bombardier bu doon maye moom du ma ko bëreloo dama koy xaarloo waaw ci loolu lay wax sa ci li nga xamante mooy Boy Niang Tapha Tine ko Boy Niang Tapha Tine du ma ko xaarloo parce que Boy Niang mbër la moo xamante ne nii du xaar mbër toujours mbër da koy fekki Tapha Tine mu bàyyi li nga xamante ne mooy mëninam ci côté bëri Tapha Tine ñëpp xam nañ ne ci côté bagaar la gën a taxaw am na bëri nag car macha allah parce que daan na fi mbër jël bu ne mais Boy Niang tamit nag naa leen ndaanaan la kon boog sama gars yi xam naa ne li fi amoon ci li nga xamante ne tey mooy actualité lambu dañ koy yemale fii waaw continuer ak yéen ba ay yeneen émission di jaajëfal ñi nga xamante ne mooy équipe technique bi nga xamante ne ñooy Mak TV ku ci mel ne Maxa Eliou nekk ci li nga xamante ne tey mooy régie bi nekk ci montage bi image bu rafetee naa leen Maxa la di ñaan yàlla fi yàlla def jàmm nomoon naa leen lool di wax di sama fan si abu yi nga xam ne ñu mën suivre fu ne ci àdduna bëggoon ma gëjoon ma gis ci Mak TV maa ngi fii maa ngi Mak TV incha allah bi ñëwoon nañ leen ak li nga xamante ne mooy actualité làmbu yàlla jàmm yàgg jërë ngeen jëf di sant nag ñëpp ñi nga xamante ñu ngi mooy suivre di sant Yacine sopp Serigne Saliou borom salon bu baax ba di nit ku baax nee naa xale yi géej waaye ku rafet yaa ko tax mu rafet jërë ngeen jëf merci beaucoup amante nañ mbégte ak kontaante ñu joxante rendez-vous dig daje incha allah bi bala 19 fale stade national bu Pikine làmbu ja jeex ma ñëwaat toogaat fi faram fàcceel leen ko ma ànd seeg xale yi xarañ yi jërë ngeen jëf